jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel xibaar yi marax yi fii ci M7 TV tey nag ponk ci gën a fës bokk na ca la xew ca pencum ndawi réew muy di vote motion de censure bi nga xam ne kujje gi ñoo ko dugaloon te loolee mujjeewul jàll. ba tey ci penc moomu la ñuy des ba tey ak kàddu yi Maurice Soudieck Dione yëkkati de ab chercheur ca l'université Gaston Berger moom nag mi ngi samp ay laaj yu bari jëmale ci loolee mu ngi ciy def jàngat bu yaatu ci wàllum motion de censure bi nga xam ne l'opposition bi dugal na ko te antuwul ak leneen ak leneen. ñu xaat ci leneen jëmale ci wàllum koom gi njuuj njaaj yi nga xamante ne nemmeeku nañu ko muy ay surfacturation ak yenn yi nga xamante ne ay njuuj njaaj ci biir rapport bi nga xamante ne Cour des comptes moom lay def at mu jot fësal na ko tey jii loolu moo gënoon a fës ci ponk yi bu ngeen taaxirloo tuuti ñu yaatal. ci li xew ci assemblée la ñuy ñëw tey pencum ndawi réew mi nag tey gi doon nañ fa amal ay wot juróom fukk ak juróom ci ay baat doyul ngir kujje gi mën a jàllale motion de censure boobu ñàkk ànd ci déclaration politique bi njiital gouvernement bi teg nag moo waraloon sax groupe parlementaire bi Yewwi Askan Wi bëggoon motion de censure bi jàll teewlu la fa xewoon ci micro wu Basile Mané. tey jeudi 15 décembre nag ñu ngi dem amal la biir assemblée nationale vote motion de censure bi loolee nag waaye ñii nga xam ne mooy ñoo féetee si l' opposition bi nekk waaye Yewwi Askan Wi ñoo ko déposé woon waaye loolee nag antuwul nag ginnaaw bu ñu xoolee vote bi nag ñu d' accord loolu am ñu ngi toll 55 voix si nga xam ne te biir assemblée nationale mu ngi am si 165 députés ñi nga xam ne ñoo nekk si l' opposition bi ñu amoon 83 voix rek mooy motion bi day jàll kii di Amadou Ba dootul nekkati premier ministre Sénégal. motion de censure bi nag ñoo ngi ko samp ginnaaw ba nga ki nga xam ne mooy Amadou Ba ñëwoon na sa assemblée nationale def déclaration de politique am pour wane nag yan anam lay jaaraale politique gouvernementale am waaye nag nañu nemmeeku nag Sénégal nag bii nag moo nekk 3e fois motion de censure ñu koy déposé bu njëkk bi nag mu ngi amoon si atum 1962 te si liñ jëlee woon kii di Mamadou Ba si kaw gouvernement wu Sénégal topp nag moo nekkoon atum 2012 ki nga xam ne président de la république Macky Sall na ma ko sàkk woon na xool ni ñuy jëlee woon kii di nga xam ne Abdoul Mbaye ki nga xam ne moo nekkoon premier ministre. ba tey ci waxi pénc moomu la ñuy def ana ban jàngat la ñu mën a def ci motion de censure bi l'opposition bi dugal te jàllul ci téeméeri député ak juróom fukk ak juróom képp ñoo ànd ci vote boobu ndax loolee mënta néewal doole ànd booloo bi nga xamante ne kujje gi booloo na ko mbir yi ni mu tëdde nag ana ñan ñoo ciy gën a gis seen bopp ñu déglu xalaatu docteur Maurice Soudieck Dione enseignant chercheur en sciences politiques ci micro Cheikh. ñi nga xam ne ñoo féete ci kujje gi nekkuñu ci taxawaay boo xamante ne lépp luñ leen andi rek dañu koy dàq dañu koy bañ a wote gis nañu ne am na ministère yu bari yoo xamante ni seen budget woteel nañ leen ko bu ñu seetloo bu baax it dafa mel ni groupe wàllu Sénégal bi nga xamante ne moom la parti démocratique samp ñoom wotewuñu motion de censure bi nga xamante ne dafa liñ ci jublu woon moo di daaneel gouvernement premier ministre Amadou Ba gis nañ itamit ne dafa mel ni parti démocratique sénégalais nekkul ci taxawaayu gàllankoor li nga xamante ne mooy kuréel yi nga xam ne ñooy doxal réew mi te itamit dafa mel ni am na ab kujje gu am ci diggante wàllu askan wi ak yeewi askan wi ci kaw ñoom ku ci ne bëgg nga samp sa mbër ci jongante ya nga xamante ne moo nar a am ci 2024 ngir ñu tànn président de la république mën nañu gis ne itamit dafa am ay gis-gis yu wute ak ay intérêt yu wute ci biir opposition bi wante loolu warul dàq opposition bi maanaam kujje gi mën a booloo ci loo xamante ne njariñam la ci lu mel ni delloo si waat ci langue politique bi ñi nga xamante ni ñooy ñi ci dàqoon ni Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall. waaw yaakaar naa ni ñi nga xamante ne ñoo ŋànk nguur gi ñoom ñooy dal di gën a jëfandikoo ci lii nga xamante ne mooy motion de censure bi ñu dàq ndax gis nañu ne ñi féete ci nguur gi ñoom juróom benn fukk ak ñaar ci ay député lañu am ci lim kujje gi am juróom benn fukk ak ñett
ci téeméer ak juróom benn fukk ak juróom yi nga xamante ne ñooy député yi teewal askan wi ca pencu ndaw askan wi wante profit boobu maanaam li nga xamante ne bénéfice la boo xam ne ñi ngànk nguur gi ñoo ko yore bénéfice bu xamante ne mën nañ ko jàpp ci niñ ko gisee wante nekkul ne mën nay wëy di dem ndax xamuñu nan la député yi nar a taxawee nan la ñu nar a wootee su fekkente ne am na ay yeneeni mbir yu ngi leen jébbal te loolu dafay dal di aaju ci li nga xamante ne mooy li ci laxasu ci politique. motion de censure nekk lu ñëpp di waxtaane fi ñu tollu tembe loolu nag nekk loo xam ni dañu ko tëral ngir xeex politique bi nga xamante ni gouvernement Sénégal teg na ko nanga ni altine ji ñu génn te l'opposition bi jàpp ñi ànduñu benn yoon ci politique bi nga xamante ni Amadou Ba teg na ko ana naka la ñuy amalee si ni muy doxee si nu ñu ko firee ci biir institution bu Sénégal ñu déglu leeral yi ci Roqaya Puy andi. motion de censure di ab jumtukaay bu ay député di jëfandikoo ngir mën a contrôler ab gouvernement censurer ko ba noppi teg ci daaneel ko loolu nag mën nañ ko defee ci ñaari anam yu ute bu ci njëkk di ab motion de censure spontanée ba ca des di ab motion de censure provoquée motion de censure spontanée nag mooy su ab groupe député bëggee daaneel ab gouvernement ngir motion boobu lay am faw ñu am ci fukki député yoo jël benn signature ci mboolem ñi nekk biir assemblée nationale ñaari fan gannaaw bu ñu déposé ab motion de censure ab waxtaan diggante député yi moo say topp biir assemblée nationale ngir motion de censure bi lay jàll li ëpp ci député yi dañu war a voté waaw te su loolu amee premier ministre day jébbal ab démission bu gouvernement ci kanamu président de la république ba ca topp di ab motion de censure provoquée moom li koy andi mooy su gouvernement bëggee jàllale ab texte wala ab projet de loi te jaarul ci votu député yi loolu bu amee député yi mën nañ déposer ab motion de censure ngir gàntu bëgg-bëgg gouvernement bi fii itam dañuy jàllale ci fukki député yoo jël benn signature te li ëpp ci député yi dañoo war a voter ànd ci ndogal bile bu motion de censure bi jàllee gouvernement bi day naxsaay bu antuwulee ñu jàllale texte yi gannaaw motion de censure bi coalition Yewwi Askan Wi déposé woon ci altine bi ñu génn ca déclaration politique générale bu ministre Amadou Ba tey ci assemblée nationale votu motion bu censure spontanée boobule dañu ko gàntal. ci waxi politique la ñuy wax coalition bii di Yewwi Askan Wi amaloon nañ ab janoo ak taskatu xibaar yi démb ñoom nag dañoo mer ba futtu ndax li ñu jàpp mooy nguur gi dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey ak parparloo gu ñu nemmee ko ci wàllum yoon ba tax na itam ci biir conférence boobule wax nañ jëmale ci seen naataango bii di Massata Samb ak Mamadou Niang mi nga xamante ni jamono yi yoon da leen a teg loxo ba téye leen téyam ndëgandi waxtaane nañ fa itam wàllum 3e mandat daanaka bros nañ ci yu bëree bëri yoo xamante ni amaloon nañ ko ca ndaje moomu ñu teewlu kàddu yi Déthié Fall yëkkati di kenn ci waa coalition Yewwi Askan Wi. madame Maïmouna Bousso bi muy wax moom la tàmbali mais gis nga Sénégal ku fayu lañu xam mais xamuñu ku dóore lépp loo gis am na lu ko indi mais il faut pas que mu utiliser prétexte boobu pour li jëw ñu day décapiter un parti koo laal jàppal ni laal nga keneen kenn du toog di xaar mu laal la koo laal rek jàppal ni laal nga keneen pour que bay ñooñu bañ a participer ci vote même bu ñu dugalee ay procuration doo xam lu ci président de l'Assemblée di ci def pour dire finalement la motion de censure n'est pas passée parce qu'il y a tant qui ont voté tant contre mais où est-ce qu'il pense qu'il se trouve? taskatu xibaar bii di Pape Alé Niang te ñu tëjoon ko ci lu ëpp weeru yàlla bàyyi nañ ko bàyyi nëganiku moom nag génn fësal ci xarale bu yeesam bii di Facebook daal di jaajëfal askan wi ak ñi ko taxawu ñëpp ci wàllu yoon Pape Alé Niang nag mi ngi sant ak gërëm képp kuy taskatu xibaar ak ñi yëngu ci wàllu média ci taxawu bu am solo bile.
ci wàllum koom la ñuy wax njuuj njaaj yi ñuy def di yokk ay facture moo nekk ci digg rapport bi Cour des comptes fësal ci atum 2021 ba 2022 lu toll ci fukki liggéeykatu nguur gi ñoo ngi leen ci tuumaal ñàkk gestion bu baax bu administration wu Sénégal moo waral mu bari ay rëkk-rëkk ñu déglu Basile Mané andi na si ay leeral. waa Cour des comptes seen rapport bi li si gën a fës mooy maanaam xaalis bi nga xam ne génne woon nañ ko pour xeex ak jàngoro bi di Covid 19 waaye ñoom seen rapport boobee li si gën a doy waar dañ cee nemmeeku ay njuuj njaaj yu doy waar xaalis boobu nag ñu ngi ko génne woon si atum 2020 2021 pour xeex feebar bi di Covid 19. moo tax ñoom ñuy sàkku ci jëwriñ bi nga xam ne moo yor justice mu ubbi benn information judiciaire maanaam xool nu ñuy wooye fukki doomi aadama yooyu nga xam ne ñoo ngi liggéeyee ci administration sénégalaise te ñu leen joxoñ baaraamu tuuma yoon mën a amal ab enquête xaalis boobee nag mu ngi tolloon ci 700 milliards yi nga xam ne kii di état wu Sénégal ak ñenn ci ay bailleurs ñu mu àndaloon génne woon nañ ko pour xeex ak feebar bii di Covid 19 xaalis boobu boo koy xayma ci euro mu ngi toll ci 1 milliard d'euros waa Cour des comptes nag seen bataaxal bii ñu génnee mu ngi toll ci 180 pages yi nga xam ne lépp ñu ngi ci joxoñ baaraamu tuuma anam gu ñu yoree woon xaalis bi nga xam ne nañ ko génnee woon pour xeex ak feebar bii di Covid 19 ñi nga xam ne ñooy liggéey Cour des comptes maanaam ñu leen ñu wooy contrôleurs yi ñoom nag lu gën a doy waar seen xel mooy ay surfacturation yu nga xam ne toll na ci 2,7 milliards de francs CFA yoo xam ne nemmeeku woon nañ ko ci xaalis bi ñu génnee woon pour jënd ay ceeb jox ko ñi nga xam ne seen loxo jotewul seen ginnaaw ay surfacturation tamit nemmeeku woon nañ ko tamit ci xaalis gi ñu génne woon pour jënd ay gel hydroalcoolique loolee tamit waa Cour des comptes tamit samp si ab laaj pour Cour des comptes bay wax ba léegi neen 19 milliards yoo xam ne génne woon nañ ko pour jënd ay matériel kii di ministère de l'urbanisme nag jënd na si ay matériel mais xaalis boobee amul benn traçabilité te kan xam ne fu xaalis bi jaar Cour des comptes de artuwaat tamit 15 milliards yoo xam ne dañ ko génne jox ko ab nit kese nga xam ne moom 3 agences jox ko pour mu gérer ay matériel jënd si ay matériels médicaux looloo tax nag waa Cour des comptes tamit di xamle ne kooku ñu ko jox amul si benn expérience looloo tax nag ñu samp ab laaj tamit di laaj xaalis boobu fan la jaar waa Cour des comptes tamit neneen ñemmeeku nañ tamit ay paiement yi nga xam ne en espèce dañ ko joxee mooy maanaam liquide ak liquide texte Sénégal day xam ne kat état kuy jëflante ak moom ba lay fay chèque la lay jox wala virement bancaire ba Cour des comptes nemmeekoo ñu njaaj yi yëpp anam bu ñu yore woon xaalis bii nga xam ne pour xeex ak Covid 19 la looloo tax nag ñuy woo kii di ministre de la justice Ismaïla Madior Fall ubbi benn information judiciaire maanaam xool ñuy wooy fukki doomi aadama yooyu nga xam ne ñoo ngi liggéey ci administration sénégalaise bi indi ci ay leeral anam bu ñu yore woon xaalis bi jàlluwaay ci aéroport yi di passeport de service yi ñu jot a joxe ci diggante benn fan ci weerub janvier ba fukki fan ak ñett ci weerub décembre 2022 neenal nañu ko ginnaaw bu ñu nemmee ko ab réseau bu mag buy defar ay passeport de service yu baaxul loolu la ministère bi ñu dénk mbiru biti réew ak sénégalais ya fa nekk yëgle ci benn xaatim bu ñu fësal ci àllarba ji di ab communiqué buy yëgal askan wi ni ginnaaw bi ñu gisee réseau bu mag boobu ubbi nañu ab l'enquête ci service yooyu te gis nañu sax boobee réseau ba am ñu ni ca jot a teg loxo mbir moomu nag yoon moo ngi ci wëyandil liggéeyam loolu la département bi maître Aïssata Tall Sall jiite wax communiqué boobu nag moo ngi signalé que ni dogal bi ñu fa jot a jël leen waralu ko lu dul réseau boobu ñu nemmeeku ba neenal passeport yi ñu fa jot a joxe jëwriñ ji nag moo ngi sàkku ni képp koo xam ni bokk nga ci ñi war a am passeport yooyu nga jege ci ministère ngir ñu mën a saytu ak jox la yeneen passeport de service yu bees. jërë ngeen jëf mbokk yi doon bàyyi xel xibaar yi ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg incha allah.